Hindi tarata ko. Sama nene tuti. Atukare yaay farde. Bul mer. Nene tuti. Bul mer. Xam nga dama la bëgg ba gëmé mo la. Defa ni yu dégg ko bul fatu nako. Fatu mako mi may dégg. Yaag la xam bi may dégg. Dégg dé. Dégg ba. Dama la bëgg ba gëmé mo la. Yamal la wuma la kenn. Doon sama xarit. Doon sama taw bu goor. Mashallah. Way sarak ji. Dama ko bëgg dé. Xam nga lutax. Sa yaaji dafa jëlon daf ko jël tek ko ci sama loxo. Dama ay xam nga ma laaj. Hein? Dama yah yu dis dé. Mer ki ponkal la dé. Mëno bay to. Ñi ngeen di def ngeen ay xol bal jamm. Be ben yaxam disu wa baana bay sama chat bi dal en tout cas dal mer bo julle war nga tok ba xaju gudi nga jog julli nafil rakay bari ñaan ci yalla mag neen di ñaan ñaan ci yonenti bi nan ci ñaan ci kilifa yu bari wa yow lu xew ni nogay mi sans ennemi solo mer ñu wax nañ ba son man dind na ay yere khulo na sek mom nebuna ay yereen mu lank ni ni lay solo ya ki bu ko deglu yow mom sax walay metti fi nek ni da nga jalousie oui man ak nena tuti dina ko deglu nak yow ana ni nga dan solo yow jom nga makam ko fatte nga fatte may say hein nu koy mu ni wure ndek def marinier wala tay bass xam nga nan ngay def da ngay baye mu yobul ci bijou couture da ngay ma dob jaraf waw sama yaaji borom maris mu daggalé rek nga sol fashion na ay ñoom fashion nañ ki koy sol fashion ngalima lan boné dag dag ñepp daal da nga jogo ba xol del sol ay marinière tay tay bass damay dem mu ñowal la mu damay ragal mu sol tay bass summi ko ci mbéde mi di xex da nga mësa gis ku kuy sol tay bass xex yow yow mëno bay jam day sol grand mësa di xex dina ko sol bu rafet ba dé yow da nga am jaar rek bu ko solé xol bu ko solé mom moy ñëk apprécier yalla ba peut-être bo signané mu bax inshallah mais mère amna luma la bëgg laaj nak ben question ci li passé loolu na ci bima sam papa jëlé après yow fan nga nékkon lan nga def ma ngi fi dem won fenn waye dafa fekk ni dama leena wëra bay bëkkaté wut na la pass ton fu ne dem na fa lu ne def na ko ba paré bobu anduma sama xel xawma won fuma nek sa papa dag contact yep la dag neub la munu ma la gis budul won ak sa yaaji kon dara du bax moma dimbali delo sima ci la tafet nak gor gu bax gor gu labir gor gu meuna teural jigen gor gu meuna yor jigen muy sa papa Ousmane teural nama yeurep nama sama beut musul xol bandi bu mo moy ko sama derange wa wa bu goma tegal yo wa ok mais dina def li ma la wax soxla mo dara non soxla nga dara yo tam bu wax lol way tam hein ta besoin de quelque chose pour régler tes petits problèmes voilà lo bëgg lay ma ngi dem sama tante la mo may liggéey lo wax mais to ñoo tante ci to luma bëgg la bëgg luma wax la wax mom ma tax ma xam ba ne ko sey ma bu ko na nga ñaan na mu bari inshallah yalla ba dem Thank you.
bul ma doyi dama ni la lan mo dal sama dom minci bi dafa am malaise dang ko sample perfusion malaise kessela malaise nga nan rek malaise seydina malaise dakoy am mais su merul wala xolam tang du ko daane te lolu bu amé rek xamna ni am nga loko def ndax mom bu jele mukk ci yeen lu ko neex adama defumako dara petit incident la mu am malaise minci bi ni ko sample perfusion mais petit incident xam nga yeen fexé ngeen ci man ba sonu mëna lu len ma dara ngeen djublu ci sama dom way wallahi du yombé non e ana sama dom yow waxuma ana mo rek man ñun dal luñ ko wax néna waw luñ ko waxul buñ ko wax li dal mom fi indi waw mom dal lim la wax rek moy ñun mom lepp lo nek ci sa ndari am nga droit delu ci waye nak tafa mom dafa xaw deug bop nan la tafa tafa wa man nak ay mbirum dafa xaw deugar ndax dem na mom ci bu wex bi mu bañ kon faaw ñew mom ci bu ñew bi waw legi nak li am moy ñom ñoy laaj te lepp luñ laaj dama la koy wax bu soobé yaa soko mune nga def ko bu soobé yaa ñu te gemmi ñaa xalé na ko def yeb baxna ko mëna la laaj kon gën gën jël mi jaala ci kan faraad ruumi jaala ci umu seed ruumi jaala ci naata xol jigi doone bi tafa jaxna ñom mën nañ ko alhamdullilah dinañ tej gemiñam ba dootul wax sobe xaaliss ak ngorok lepp lu ma doon manam li nga bëgg yow mom lay def sobe foko xollo fofu lay xol lenn rek mo ci ne mo ñom lañuy laaj lu mu laaj paré na pour def ko liñuy laaj moy liggéey duma ci wéet ñokoy and liggéey ko lenn lay doon yaay xol bës bu la neex nga taamu guddiga la te neex nga ñew fanan ci fi ñu liggéey liñu liggéey ma tok sa loxo ma yob liggéey liggéey bi mak yow fanan pour lan liggéey liggéey lan lay dox di fanan fi han yow lan nga maka daan liggéey da nga ma daan liggéey rek yaa ngi deg ma gis limay gis tay lan la fay def pour fanan liggéey bi mo bokul ndax bu ñëk ba ci wéx lañ dem waye tay liggéey bu ñuul bi lañ dem yow bay na man daan ay wéx ak ay ñuul liggéeyal ma li nga ma doon liggéeyal demb ak barki demb lan mo ci indi nga ne ma man na ñew fanan ak yow kon baxna liñ la dal la wax man may fananal budé man do am ko fananal kon baxna yi la ngeen mel len da xamal na lako yaangi dem yaangi mané nga dimbali ba budé man rek do am ko fananal baxna dégg naa la yaak sama papa ngeen di xuloo ngeen nekk fi di yuuxu loolu baaxu si man yow merde waay yow yow nga xam sa papa lu mu nar ci yow wala nga xam sa papa lu mu bëgg ci yow ah ba nga juddoo ba léegi man ak yow kenn fekkuma ci yow ah naa la bàyyi sa papa mu dem sànn la ci àll bi bavarde la ci àll bi après dama xam nan laay def kan moo dund conséquences yi ah nga la ma ay papa tey laa ko gën a mën a dàq te bu fi tegaatee tànk dama koy dàq yow xam nga loolu bu baax sa eh xolal merde la la wax de ah do ma ci set ci lan la lay set après mu jëlas bavard la ci all bi sank la han kan moy lijeenti conséquences kan la conséquences dal ci kawam waxatal jëmele ma sa papa nga xol yow
mom la de santé yalla rek ay way dama tuddu yalla min ma lo contane ben rek mon contane na 10 ans ah mon taxaw ba sax lolou lay wax parce que gis sa dom limi neex neex est ce que gis sa yay dox ay at munuma la gis munuma xam ci lo nek gemon dara te lo nekati lolou amul alhamdullilah sa lolou bu sen na mais ma après sax biñ fi jugé nonou bañ waxtané ba paré sila dem séti sama papa waxtan ci ak mom tax tamit sama kilifa la sila waxtan ak mom ci lolu parce que jaxlé won na trop sama xel jaxaso te bëggon na tamit mom mu jox ma ci ay léral lan la fadé ko ngama ba ca kanamu yalla est ce que deg nga li nga wax da nga demone setti sa papa diko wax samay wax nga xamantene lepp lu ñaaw ci aduna momako tek ki nga xamantene moma xagn bam neexu dom ki nga xamantene moma xagn amul dom nga di momo dem setti def ma lu ñaaw lu bon lu soxor toroxal ma nan lay dalé non calme toi degluma degluma mais fo nga xamni man tamit doom julit la té sam papa même lu mu def lu mu bon daf ma yar yaru julit té sama diiné daf ma xamal nima ñaari wajur dañ leena wara fonk ak lepp luñu mënti def ni nga nekké sama yaay non la nekké sam papa même boudé waxna ma lo amul won mais buma démé ba xamni lepp deug la warna mëna tok djéggal ko comme man mako mëna bal man mi mo xagn yaay ay atti at aka na yaay war nga ko mëna djéggal padel koku duma ko mësa bal ci kaw suuf muy dundu may dundu dedet padel koku dafa ma won ginnaw ba mu metté dafa daw te dafa warona tok astema ba mo wer dafa lolou dafa daw ay responsabilité bo mu jek tak toroxal ma ba adul sepp tek ci sen beut nga di ma bal ko duma ko mësa bal d'accord ko yalla dina ma atté mom duma ko mësa bal mais bax na d'accord ma jéggal bal ma deng man dama japp ni moment bi ñu tollu ni moment sante la parce que yalla mi nga xamni dara tawuko gisele wat na yaay ak domam te jaarul ci papa alhamdullilah tepp lu ma defoon di dako gis ku toroxal digeen yalla toroxal la wa buy ma bal yi ngay def buy ma tay du bisu mer du bisu xulo d'accord tay da nga wara contane dina fi nek parce que jam rek mom fi taxona ñu banex mais yak nga ko non tout ça ça ken du gisse yaay muy mer doto deg wax bo ci man deng da nga retan nak hein bu sourire bi la tam ci yow yéen ngeen jam ba gore way nonu baxna nonu baxna alaaji fan yépp mi ngi may o waye comme man xam nga sama yef damay dem rek di dem ak delu ci ak dem delu ci fan yi dem nak mané ko xaaral bu suba dina ca dem ndax mu may ma jam sax man dama sonna ci wote be dama yobante bu lako waxe te defoko sax nit ki da yaakan leen la legi mu ni ma won sakam cartable am bu ñuul bi neena xawma ci bop lal ba xamo dal neena bu xam nga fim ko denc lani won pour bu fekke ni ñew na fi ga jox mako ma jox ko astu gp bi nga xamanteni moy dem ay turki ak ay almagne ak yoyu mo jox ko yindil ko ba turki rek jox ko mom comme day jall nako ma nga fay di jënd ay contrat yam bëgg def ak nar fi mënu won faaw mu am kayit yo xamanteni da ko cey régler pour jot ci bagage ci dal mo dal na ñew nga jox mako ma dem sa mo so way na fi jaar rek gel ko dem jox ko te dem lolu yakaluma dara da carte bu ñuul bi la wax waaw
Comme la yone après nga wo ko ni ka adama neena kata bu ñu pour lan la ko lol rek comme la yone yow deguma mais ko adama neena kata bi demul joge joge kata bi jambour bi nak ba tiaxan la mot kata bi jambour bi adama neena joxula kata bi ak bagage tane pour mu jeex yow adama yow no melni nit ku yor kata bala yobante cartable am ba ko jox zp mu yobul ko ndax ay ligue nga ne do joxe cartable way xam yo di wuñ na rek wa buñ ma yobante nak lan la mais mustapha do wax nak yow lu tax dunguro neex la yow aladi fum la demal lan la la defal mané ki kan la wax dunguro yow doma demal li la wara sol nga set sa yaram fa la la wara dor contre ma dor ko adama adama man dina don def fi nga nekké xalé man na la ko def boma waxate dunguro bi dina la fi dor dor yo xam di nga febar ya ngi deg li may wax dogal nga joxe cartable jambour man damay dem awma jot dama ni la yeen ku ngeen toroxal diko diri diko yobbu ci yoonu torox ta ngeen di out gis na cartable bob ay keuyitu keur mo ci nek ba ci keur gi ma tok ak yeneeni materiel bien yum am joxumako ko tay joxumako ko ëlla comme dafa tak jabar di out lum ko neexale xol na assumer ay responsabilité yow li nga doon nek koko wa ay mani ke juroomi jabar da nga ma sa pla ta yaru li lepp sa ñak yaru wa li ma fi xaar sa ñak yaru la rek li bo yaru mo sa jëkkeur du tak jabar waye rewande gi nga nek ak arrogance ak indiscipline gi nga nek bo mo moytu wala arama billahi dina la ma sa door bul waxate ak man dima joxal te bo mo waxate waxi dunguru barke sa dina la fi door door yo xamanteni bu sa jëkkeur ñe dina xam ni man duma sa morom te cartable bi nak ngay dundu ak ngay jé arama cartable bi ding ko joxé lu leer la la bëgg wax gis nga bo joxul cartable bama dem ba delu ci ding ko joxé te do ci andak do ko do joxé bu la neex yow arama rew nga torop ñak kër sa way mais ma cartable demu yow ya xamati way te rew fot sé way yow bu no xare ngay kele kele ji ne melni jéggu lo bi ci kaw nañu xam nga sa jëkkeur ko def mom mi fekk ku billahi bu do dem do tay sa du ki do tak ndax yow xamoo tara nga ba do la nga yow non nga ah yow yow xamati way neeg bay ba pare iñane ka ci yow do la sa ju ko bon wa sa ju ko bon jere def yow ko bux ci torx ta nga bëgg nit man du dem tay du dem suba li ngay iñan li ngay iñane ñi bon yow naka jek ma xamni yow fuma jaar dem jalité sama bop xol ndagam ñu bok jalité nga sa bop yow bokku nu dar yow ko la xol ju ko bi nga yow ak ju ko bi sunu nday sunu ba yono ak sa ju ko bi ji wuté na yow mi ya wuté ara ma ngay xarit mo ñu lay digal yow sa yaay sama yaay ligé luy dé yow ya ñak jom te bon way bu mo fi dikaté di nga joxe yi fi jamm ma ngi lay xaar yow ya rew rek dem dem dik te fi nga may fekk cartable du dem dem ni gina ci kaw mu ñu lay wa ndok ay man di wa mustapha ni tuubu ñu ko wala ñu tent ko way di nga xani man hé ma nga may ndek way goné duma daan da ngay wër fi ngay téralé keuy tu keur gi du dem tay bu dem suba té fi la nan faax mak sama jabot